xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Djiba di akub rebelle daal di bokk ci MFDC sa Casamance ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal amalee akub meeting di daan wax ci sensibilité dossier Casamance bi kookee dafa génnoon daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy xamal que ne jàmm du am tey du am suba ca Casamance li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Amadou Djiba waa gendarmerie nationale tegoon ko loxo ci benn village bu ñu dippee Buutut kookee nag di Amadou Djiba ginnaaw ba muy jàkkaarloog enquêteur waa division des investigations criminelles kàddu yu mu yëkkati woon am na lu mu ci daal di dëggal waaye tamit am na loo xam ne daal di na ciy raxasu ba daal di seet wecc kii di Amadou Djiba enquêteurs yi dañ ko daal di xamal que ne ba muy tëkku président de la république dafa bàkkoon benn hymne national biñ dippee hymne national séparatiste maanaam hymne national la bu bokkut ak hymne national bu réewu Sénégal waaye tamit dañ ko daal di jiñ que ne dafa daal di yëkkati benn drapeau boo xam ne bokkut ak drapeau bu Sénégal di sàkku indépendance ci benn gox goo xam ne ci Sénégal la daal di bokk waaye tamit daal di nañ koy xamal que ne dafa songoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy président de la république waaye tamit daal di koy jiñ que ne ci rebelle yi la daal di bokk ci réewu Sénégal si li ni mel nag kii di Amadou Djiba lu mu ci daal di tontu enquêteurs yi moom mooy que ne moom rebelle la MFDC la daal di bokk waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ba muy yëkkati kàddu yooyee di daan songu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne da koo defoon ndax kookee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kalam la ne moom joolaa la te son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye séeréer la donc ne cousin la te ne li ni mel moom moo sababoon mu yëkkati woon kàddu yooyee di ko doon teg ci kaw son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne tamit ci lu jëm ci hymne séparatiste bi nga xam ne yëkkati woon nañ ko foofee ak drapeau bi nga xam ne dañ ko yëkkati woon ngir daal di ci sàkku indépendance ne ba muy amal li ni mel xamuloon que ne mbir yooyee ay mbir yu garaaw la ci kanamu yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.